بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barkeb Serigne Fallou bokki jullit yi gannaaw hasbala ak basmala noo ngi xamdala di wéeru ci xawxala te julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di leen xamal ne tey noo ngi indi téere boo xam ne mbokkum jullit moo ko liggéey tudde ko xurratul ayni fi tamyiisi baxdi faraa'idil ayni wala kitaabu tasxiilil manaafi'i fi tawdiihi baxdi sunani nabii saafi'i kenn ci bokki jullit yi moo ko dajale fii leeral ko ci waxi wolof ngir bëgg jullit bu ne man cee jariñu ngir yàlla lu mu ci indi lu wér la te fu wóor la ko jële yàlla na ko yàlla nangu te may nu mujj gu rafet amiin noo ngi ñaan sababu liggéey bii doon texeeg sunuy way jur ak sunu bokki jullit yépp ci barke Serigne Fallou kon noo ngi tàmbali téere bi ci xatum ñaareel bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman gannaaw bi nu sante yàlla ci ne mu gën a ware julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mukallaf mu ne war na leen a ràññee nu tàmbalee ko ci wéetal yàlla xamle ne yàlla am na te moom rekk moo di buur ak xamle ci ay xàqam loo xam ne mukallaf mu ne war na koo xam mu gëm loolu boole ci gëm bés pénc ba ak malaaka yi ak téere yi yàlla wàcc ci yonent yi ak dogal bi ak gëm yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak mbooleem yonent yi ak xamle yi nga xam ne mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee lu mel ni julli ak laab ak xaj ak asaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñépp bu ko ñépp bàyyee bàkkaar ba matale ñépp niki sang ku faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu ni deme ak yenn sunna yu ñu feddli yi niki witar ak julli iid yi ak xeeti naafile yu bari ak yu bari yu ñu sopp lu mel ni denc ak yi ci aju deme ni fase ak idda ak yeneen ak ni ñuy fase ab sëy ak li ñuy defal ku ëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy wacc ak ni ñuy tudde ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wéradi ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tëbaski ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblente ak yi ñu bañ ku ca ëpplante ak li war diggante nit ak mbokkam jullitam mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari lu mel ni ñaani yenn bis yi ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi lu deme ni liy taxa deeyaale ak gëm akub safaanam ak liy sabab am koom akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér-gi-yaram ak tudd yenn bés yi nga xam ne dañoo fatt ci yenn bir yi ak leeral ni ñu sopp ku koy jànge alxuraan ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafilay ayu bés gi ak weeru koor ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ak xamle warug tuub ak melow tuub ak xamle jeexuk adduna ak tegtal yu bari yoo xam ne
lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj lii moom lañu jubloo dajale fii ci ak gàttal ñuulale ko weex yii lu nu ci indi nag bu dee lu amul wóote it danoo seet lañu ca gën a daaral rek nu andi ko lu nu ci indi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbali nu ci defe ko ni nu ko waxe te mu nangul na ko te may nu mujj gu rafet amiin allahumma sabbitna ala diinika al-islaami wahfazhu alayna fi hayatina wa hinda mamatina wa ba'da wafatina wa ahtina asdaqa al-iradati wa ahsana at-tawakkuli wa libasa at-taqwa wa tula humri fi husni amalin wa sa'ati rizqin wa sihhati badanin wa husna al-khatimati wa sa'adati ad-darayni ma'a kifayati hammayhima wa dukhul al-jannati bi khayri hisabin amin ya rabbal alamin اعلم أيها المطالع أني رأيت أنه لا يكتب إنسان كتابا في يومه إلا خال في خده لو خير هذا لكان أحسن ولو سيب هذا لكان يستحسن ولو قدم هذا لكان أفضل ولو ترك هذا لكان أجمل وهذا من أعظم العبر وهو دليل على استيلاء النقص على جملة البصر bismillahi rahmaani rahim noo ngi toll ci xëtum juróomeel laa ilaha illa allahu yàlla sunu borom bi moom rekk moo di buur nguuram bi digaaliwu ko kenn lu ko neex mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkk moo ko ñàkkal du diisoo kenn du tàggu kenn coobareem rekk lay jëfe ci lu ne ak kàttan ak boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam aajawul jëm ci kenn te ku ne aajama jëm ci moom mi ngi dund gu tàmbalewul fenn yemul fenn dana dégg dana gis dana wax waaye yooyu yépp nirooliwu koog mbindéef daraam niroowul ak daray mbindéef lépp lu nit mën a xalam ci am xelam wala mu melal ko ci am xelam wala ci aw làmmiñam daray sunu boroom niroowul ak loola jurul kenn juru ko kenn du mbokkam ku nekk ab jaam nga lu waay baax baax as njaamam nga rekk xam na lu ne umpulewul dara teewe na lu ne wuutewul dara lu waay wéet mi ngi fi yow te loo def gis na ko xam na ko bind na ko te du ko fàtte te dana la ko feyit loo waxit noonu lu nit bari ak seeni coow kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel te kenn ku ne danga mës a wéet ak moom ba defe ne yow rekk la bind amal ba nu amagul moo nuy dundal bi nu amee te dinu wërsëgal moo nuy rey moo nuy dekkal ci lu dul sikk gannaaw bu mu nu dekkalee itam dana nu dajale benn bés fi benn barab dinu woo kenn ku ne mu seet la nga daa def bu dee lu baax mu fay la ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk bu dee lu bon mu faye ko sawara mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk te kenn du ko mën a faj kenn ku ne sa bopp ngay tal muhammadun rasulullahi sayyiduna muhammadun jaamub yàlla tey ndawam lu mu yónni ci bindeef yépp lu mu wax yàllaa ko waxloo lu mu def moo ko defloo ku ci weddi dara lu tuuti ab yéefar la ku ci wàññi dara lu tuuti wala mu yokk ko ci ab saay la bu bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu li nu koy jaamoo itam julli juróom moo ci gën a far julli juróom nag bokk na ci li koy tax a baax ak laab gu mat ci sa yaram ak ci say sër ak ci sa barab bi ngay taxaw di julli xeeti laab itam la ca gën a far moo di sangu farata ci ku mu war mu kallaf mu ne war na bu defee luy waral sangu balaa julli mu sangu ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay la bu bon te matul seere ci dara te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm li waral cangaay nag ñeenti yëf la ca jëkk moo di mànni yu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal
te mu génne ci buntu awray mu kàllaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yewu kuy nelaw ba yewu gis man yu ci ay cëram te yëgul ba muy génn itam dana sangu te dana baamu julli gu mu julli woon gannaaw bu mu yewwoo kuy nelaw ba yewu gis ay tooy tooy ci yaramam wala ay cëram te wóoru ko man yu la wala déet dana sangu ñaareel ba mu kàllaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaari ñépp bu seen man yu génnee ak bu génnul bu dee ñaari gone sopp nañu ñu sangu bu dee mu kàllaf ak gone mu kàllaf ma sangu war na ko bu dee góor bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul man yu gone ga sopp nañu mu sangu ñetteel ba jigéen ju gis baaxam lu deret ja tuuti tuuti sangu war na ko ñeenteel ba ku wasin doonte doom ja amuli tooy tooy àndul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko ana noo koy defee nag da ngay wut ndox mu sell moo xam ne melowa ak caf ko ga ak xet ga dara soppiku wucca nga toog fi barab bu suturlu te laab jublu xibla wax bismillahi raxas sa loxom ndeyjoor ba ca sa tëkku jara ñetti yoon raxas sa loxom càmmoñ noonu raxas sobe su taq ci sa yaram raxas sa awra ba mu set te booy raxas sa awra nga wax ci tam xel ne fas na ma yéenee sangu farata ngir yàlla nga jàpp njàppum benn loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon waaye bala ngaa raxas say tànk da ngay nekk ba sangu ba noppi nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq bomb sa kawaru bopp mu wut ci sa jë ba lépp tooy nga raxas sa bopp ñetti yoon te yoon wu ne na lépp daj nga raxas sa noppum ndeyjoor biir ak biti raxas sa nopp càmmay noonu raxas sa doq ba mu wër raxas sa wetu ndeyjoor dale ko ci sa conco ba ci sa bëtu wóom raxas sa wetu càmmay noonu raxas sa yeelub ndeyjoor ba ci sa waq raxas sa yeelub càmmay noonu raxas sa gannaaw ba mu daj raxas sa dënn raxas sa biir doora raxas sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ca njàpp ma bu dee ca ngaayul ajjuma nag tànk ya da nga leen di raxasaale ca njàpp ma waaye doo leen mujje ca ngaayul janaba nag mën naa wuutu ca ngaayul ajjuma ak njàpp ma lépp suñu ko ca yéenewaalee